salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw xam naa kon tey ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci deuxième vidéo bi comme jamono ji passé defoon nañ benn vidéo muy partie 1 ci naka la ñuy créer boutique en ligne ci Shopify. xam naa tey ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci deuxième vidéo bi waaw di sàkku si képp koo xam ne gan nga rek nga abonné ci chaîne bi bës cloche notification bi aussi nga dem seetaan première partie bi ngir nga mën a comprendre deuxième partie bi. léegi nag ginnaaw bi nga xamee ne créé nga sa boutique en ligne ba ñëw ba fii nii léegi fii éléments yi da koy rempli boo xoolee 6 lignes la da koy rempli bu njëkk bi mooy ajouter votre premier produit da ngay cliquer foofu noonu léegi fii nii boo xoolee données yi ngay rempli données yi moom ngay rempli données yi mooy ajouter des images nga def titre def description def ba moom ban catégorie la bokk boo paree tamit nga def comme stockage bi ak genre yooyu noonu léegi ñun fii dañuy ñëw fi mu def ajouter des images nga cliquer foofu noonu léegi boo cliquer automatiquement daf lay yóbbu ci sa galerie comme photo yi moo nekk nii bu fekkee gis ma photo yëpp nag man maa ñëw fi mu def nga def may dugal ci sama galerie fii nag man maay choisir ban yan photo laa bëgg par exemple comme man ma choisir bii ma def ajouter man nga choisir benn man nga choisir yu bari léegi comme man ma choisir yu bari ajouter gis image yaa ngi nii gisa léegi titre bi yaa xool lu neex léegi man mën naa bind kaas comme li ay kaas la boo xoolee description bi nga ñëw fii ne nga bind description xool nga bëgg a bind mais bu fekkee par exemple yow li ma lay conseil bu fekkee da ngaa mel ni man sa français des na fort bu la neex mën ngaa ñëw Google nga xool chat wala nga xool semaine rek mu général la benn texte après nga kii ko nga insérer ko foofu noonu gis comme man par exemple def nii nga dikk bind fii mu général la benn texte nga copier coller mais comme dañ leen expliquer rek daanaka loolu jërë ko ñu dañu bind fii nii rek par exemple sama def nii rek cash 10 pièces extra mu nekk mu bës fii si kaw gisa boo paree gisa mu laaj la boo xoolee même fii service sax service à thé dans service à thé ou café léegi fii nii mu laaj la prix yi nga bës foofu noonu mooy fii ma def montant bi nga cliquer foofu noonu léegi prix bi dangay def yow lan lay jar par exemple comme maa ngi koy jaayee 7000 par exemple am na réduction ñaata maanaam am na réduction mooy prix bi mu naan jar avant réduction bi maa ngi ko doon jaayee 8 000 avant réduction bi par article maa ngi ko jaayee 7000 kon boo xoolee bu njëkk maa ngi ko doon jaayee 7000 laa ko jaayee pour le moment mais bu njëkk maa ngi ko doon jaayee 8000 léegi nga cliquer waat fii côté bi ci kaw gisa boo xoolee da koy baare day wax ne léegi jërëtut 8000 mais 7000 lay jar bu fekkee fii mooy bu fekkee da ngaa bëgg boo nekk en ligne nit ñi gis ko nga def nii mais foofu daanaka boo neexee jërut côté amul ñu njëriñ dañoo xool yi nga xam ne rek moo am importance ñu cliquer ko yi des nag moom looy gën a yàgg ci application bi wala ci logiciel bi muy gën a ñëw léegi même fii stock bi bul ko fàtte ndax boo def stock bu fekkee defoo ko yow moom du ko affiché léegi kon dangay cliquer fii nii stock bi ñaata laa ci am boobu ma nee xam ne cliquer plus bi su ma nee xam ne cliquer fii nombre bi nekk mu bind 20 stock bi am naa ci 20 léegi fii nii boo xoolee daf lay laaj yan couleur moo fi nekk su ma nee xam naa def couleur yi su ma paree bu fekkee tamit am naa fournisseur damay cliquer fii nii wax sama fournisseur moom bu fekkee am naa ko fekk aw ma ko jurul ma koy def gis nga léegi su ma paree mu bës côté bi ci kaw xaar tuuti mu ñëw gis nga ma génn boo xoolee saye boobu moom rempli na ko léegi ma ñëw fii ci ajouter un domaine personnalisé ma cliquer léegi fii dafay laaj ban tur nga koy jox ban tur boo xoolee moom tur bi moo nekk nii boutique en ligne mais man su ma neexee ma cliquer fi mu def changer pour nouveau domaine ma cliquer fii nii da ngay def comme fii nag gratuit la yow nom bi ngay def
il faut def ci yokk point myshopify.com. léegi man na laa bëgg a def nii fii léegi dama defi kaay ma jaay la nee nom bi normal la ma ajouté le domaine gisa léegi saye léegi boo xoolee tur bi fii nii boo xoolee yaa ngi gis fii nii fu ñu def boutique en ligne bi ci koñ bi léegi kaay ma jaay la site bi tudd la sama application tudd ma génn léegi yow boo paree nga ñëw fi mu def personnaliser votre boutique nga cliquer votre boutique en ligne nga cliquer nii léegi fii boo xoolee da ngay xool fi mu def modifier nga cliquer foofu noonu xaar tuuti mu ñëw léegi nag boo xoolee da ngay xool fii boo xoolee sa boutique moom moo nekk nii bannière bi nii la mel mais da ngay xool fii mu def section nga cliquer foofu noonu léegi fii boo xoolee modification yi fi am mooy am na ci en-tête bi en-tête ak modèle ak pied de passe léegi yow boo neexee mën nga ñëw ci en-tête bi nga jógee foofu noonu fii nii boo xoolee fii parce que amul benn modification boo far def xanaa nga def ay pay bi sans day noonu te yi bu la neexee jarul def retour gisa fi mu def welcome mën nga ko changer comme moom welcome la bind te yow ñu si mel ne man français bi leen nga ne kii def bienvenue sur votre boutique waaye sunu votre waaw ma nga enregistré nga def retour en-tête bi nga xool yéen la fa war a modifier fii moom boo xoolee comme yaay xool menu bi nan nga bëgg mu mel ko menu principal bi moo nekk nii boo bëgg si remplacer menu wala nga modifier wala si biir bi ndax menu bi méga menu la bëgg doon wala tiroir wala menu déroulant yaay xool ban nga bëgg mu doon ko extra nga xool fii cose pay bi extra comme ñun yooyu soxla woon ko ñu génnaat nga xool modèle bi bu fekkee modèle boo xool li ñu fi soxla mooy bannière bi ñu cliquer foofu noonu mu laaj ñu sélectionner première image parce que bannière bi moom 2 images la ko def léegi ñu sélectionner première image comme ñu cliquer fi mu sélectionner gisoo photo yaa ngi nii photo yi moom mooy photo yi nga xam ne moom moo nekk ci suñ produit yi moom moo nekk ci boutique bi bu fekkee tamit dina bëgg dañ photo yi nekk ci galerie bi dañu bës fi mu def ajouter des photos des images ñu cliquer noonu gisoo automatiquement ñëw ne ci galerie bi léegi ñu choisir ñun suñu yenn photo lañ bëgg mu nekk fond d'écran léegi wala mu nekk arrière-plan comme ñu cliquer bii ajouter gis nga ñu xaar tuuti mu charge ñu bës terminé mën nañoo ñëwaat ci deuxième bi mooy deuxième image bi ñu cliquer sélectionné moo di ajouter des images léegi fii ñu xool ñu ban image lañ bëggaat par exemple ñu cliquer deuxième bi ñu def ajouter ñu xaar tuuti mu charge léegi ñu bës terminé léegi enregistré ça y est boo xoolee kon bannière bi def nañ suñu image bi nga xam ne moo nekk ci bannière léegi bu mu paree ñu def retour ñu xool fii nii ci tee bi ñu xool ban test lañ koy def léegi fii nii mooy titre bannière bi tama def fi kaay ma jaay la man nag ay wolofal lay bind après ma enregistré après nga enregistré boo ne ñu bi ci taay bi gis nga ndax moyen petit nga koy def moyen grand extra mais man moyen laa koy def après ma enregistré léegi ma def retour léegi ma ñëw fii nag mu des bouton bi moo nekk nii léegi bouton bi lan laa fi bind man ma xool fii nii mu ajouter la def ma def lu may def sax tama def regarde waaw tama def JV rek JV no all produit nga xool ndax nga bëgg a def ma bind fii nii lu ma bëgg a def par exemple wala ma bàyyi ko ci all produit bu ci nekkoon rek wala produit su ma paree ma enregistré
même bu fekkee tamit bëgg naa ajouter beneen bouton tamit fii ma def ajouter deuxième texte deuxième bouton foofu la ajouter beneen bouton bu fekkee tamit am na lien moo bëgg a def fii nii ma def foofu lien bi xam ne dafa ma yóbbu ci produit bi automatiquement enregistré naa ba pare nag ma def retour léegi boo xoolee modification yi nga waroon def nañ ko taxaw ñu def retour léegi boo xoolee day changé léegi gis nga suñ boutique léegi nii la mel. boo paree foofu noonu nga ñëw fii mu def choisir votre boutique choisir le nom de votre boutique nga cliquer foofu noonu léegi nag nga dem fii ci kaw boo xoolee comme fii indi nga dem fi mu def boutique nga cliquer nii léegi fii nii nom de la boutique ma changé nom bi comme ma def nom bi kaay ma jaay la tudd kaay ma jaay la fii nii mu laaj sa numéro téléphone mën nga def numéro bu la neex fii nii comme ni nga def sa numéro téléphone ba pare nga bës enregistré léegi adresse de facturation nga cliquer foofu noonu ci flèche bi fii nii waaw nga ñëw léegi boo xoolee dama ko bindoon moo tax mais boo ñëwee Sénégal nga rempli Sénégal fii nii yow fan nga dëkk pourtant yow fan nga dëkk maa ngi dëkk man Thiès adresse ma def Thiès mu laaj mi appartement ma def ko mais du forcément code postal bi tamit mu laaj ma ko parce ma def nii 1500 mu laaj ma fi ban ville la ma def comme Thiès laa ko laa dëkk léegi soo paree nga enregistré daanaka foofu noonu données yooyu mooy am importance pour ñu remplir ko boo paree nga génnaat foofu sa ma def configurer votre tarif d'expédition ma cliquer nii léegi fii nag ñun li ñuy itteel dëgg-dëgg parce que buñ fàtte ne ba léegi ñun kii bi ñuy def gratuit la moo tax li ñuy itteel dëgg mooy dangay ñëw fii ñaari configurer yi fi mu def configurer mooy livraison locale ak retrait à la en maison ma cliquer ko fii nii configurer bu njëkk bi léegi fii n'ouvre pas la livraison mooy dangay xool ndax yow da koy livrer wala doo ko livrer bu fekkee rek maam livraison gratuite kii la da koy livrer ma kose def zone bi gis ajouter une zone ma fii nii ajouter benn zone boo xam ne foofu laa defee livraison bi tax mu génn bu fekkee beneen bi nga xam ne moom moo ñu beneen bi mooy bu fekkee ne moom nekkul ne da ko koy livrer mais moom moo koy jël ci place bi boobu boobaa mooy beneen configuré bi nii léegi ñu génn léegi nag pour ñu gën a am visibilité taxal ñu yokk produit yi nga xam ne ajouté nañ ko parce que boo xoolee benn produit rek lan ajouté woon léegi taxal ñu yokk ajouté produit yi kon dana ñëw fi mu def ajouté votre premier produit ñu cliquer noonu ñu bës fii ñu xaar tuuti bës fii nii pour ñu mën a ajouté waat yeneen produit yi bokkut ak bi nga xam ne ci nañ ko ajouté comme ñu def nii gis nga mu laaj ñu description bi ñu def ni valise mooy titre bi description mooy valise 4 pièces la ñu enregistré gis nga ñu def prix bi ñaata lañ ko doon jaay avant kii bi 50 000 naa bi ñu ngi ko jaay 40 000 par benn bu fekkee ne coût par article ça ne pas boobu la neexee jur nga koy def ñu pare ñu enregistré ñu ñëw fii ne ñëw def stock bi ñu enregistré ñu génn ajouté waat yeneen produit ba léegi pour mu gën a am visibilité ajouté des images ñu cliquer fii nii léegi ñu xool titre bi armoire description ñu def armoire 4 3 et 4 battants ñu enregistré
ñu def catégorie bi ba xam moom fan la bokk. Gis nga boo ñëwee fii ak maanaam boo cliquer ci catégorie rek moom dalay wan yow produit bi nga ajouté ci ban produit ci ban kii la bokk, ci ban catégorie la bokk. Gis nga bu fekkee gisoo ko mën nga ko bind fii nii yow insérer ko, mais bu la neexee du ko jar. Léegi ñëw ci prix bi ñu def 25 000 ñaata la 30 000 ajouté. ñu ñëw ci stock bi ñu cliquer ko buñ pare ñu enregistré. léegi nag ñu retiré ñu génn pour war leen brique bi. léegi personnaliser votre brique en ligne ñu cliquer fii nii. léegi boo xoolee fii nii yaa ngi gis fii bët bi nekk ci kaw, bët boobu nekk ci kaw nga cliquer xool sa boutique naka la mel. gis ngeen boo xoolee boutique bi nga xam ne créé woon nañ ko moom moo nekk nii. gis ngeen kaay ma jaay la boutique baa ngi nii, marchandise bi moo nekk nii. boo duggee nii gis nga acheter maintenant ak acheter au panier. waaw xam naa kon tey fii leen yem ak yéen benn yoon ñu gën a ñëw ak yéen ci beneen vidéo boo xam ne moom mooy gën a complet, même vidéo boo xam ne dañ koy commencé A ba Z. waaye ci loolu nag ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne abonné ko nga abonné te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën a bokk si ñu ko njëkk a jot.